Gurdo seet bi jëftu ya way bo wat picture voilà intéressé itu oy do koy ngal mi jew itu oy to voilà ça prouve que ni ka blessé quoi c'est rek voilà, c'est bon. D'accord, minimum affaire yawat. Wala sunu pancha. Kena public dafay bay. Kitan. Ay journaliste ki fait ngay wax ay bay.
d'accord min moom affaire yaawat. ñaari journaliste la indi. ah yow yaa bëgg de bàyyi. boo ko defee xam. depuis ñu lay journaliste am fële la gisoo Ahmed moo fa nekk ak beneen boy bi. mo kopang kañum jarden ko ñi padde ko tagi ala tampere ko min maybi natali yow Marco kii dafa may ko dañu tudd. لا والله comme nous jàpp ni ngay jàpp soo ko defu rek doo dem non mais c'est vrai El Mohamed fay fa naan ngeen di fekk fay fa naan comment c'était Zeyn man si laa bokk yow moom bañkat nga mës a doon di ngeen dem nag di ngeen dem aywa d'accord aywa ok booy bi sikkim bi laa bëgg rek voilà بتشوف الناس بالكاميرا ها بتشوف الناس بالكاميرا زين يا تشوف جروب يا
دك شوي وخليه يعني يشتغل. اسمع خليه يعني يشتغل. لا تخاطر اشتغل. قردك اليوم ما لا تقوم من هون.
C'est pas normal. C'est une telle Mauritanie Watania. C'est pas normal. C'est pas normal. On se laisse. Vous savez c'est pourquoi? Nous sommes. Non, non, non. C'est juste.